مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daara ji maa ngi nuyu tey ziar yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na dafa amoon place am bu muy liggéey moom ku mu ko jox nag kooku di ko ci liggéeyal nee na am nag ku ko jox xaalis te yëgu ko ginnaaw ba nag waaja bàyyi place ba mu tukki kooku joxoon xaalis ñëw nag di ko fayiku moom mii xaalis bi muy laaj ndax moo ko war a fay wala déet. waaw bu fekkee noonu la demee de moom yoram nekku ci doxoon keneen la jox xaalis bi te ba mu koy jox tàgguwu ko kooku it waxu ko kooku la war a wari laaj ko xaalisam moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñaari way dencante bu ñu amee doom jox doom ji aw tur aqi kan la. waaw jox doom aw tur de aqi baay la ci lislaam aqi baay la bu ci diisoog soxnaam nag diisoog ay yaay ji dara nekku ci waaye nag aq ji moom ci loxol góor gi la ko yàlla teg ndax ci góor gi lañ koy askan moo ko war a jox aw tur mbaa kum cay waxal kum cay déggoo yi da koy soob mu def ko waaye nag na doon turu baax moom moo sañ jox doom yi di ko tudde ku ko neex waaye nag na ko tudde turu baax woo xam ne bokkaale nekku ca lu ko nuru nekku ca wallahu taala alam. mbokk mi laaj ginnaaw julli suba fan lañ fi tere ko fa naafila. waaw naafila de ginnaaw buñ jullee suba dañ koy tere ci mazhab Imam Malik ba jant bi fenk ba jóg buñ jullee suba ba noppi rek la fa tàmbalee ba jant bi tàmbalee fenk foofu dañ koo sit bu jant bi tàmbalee fenk di génn nag day xaraam ba muy génn ba mat diggante boobu dafa xaraam moom bu génnee ba matit ba jeex ñu dañ koy sibaat ba mu yëkkatiku lu tolloo 2 mètre ci gisu bët diggante boobu dañoo sib ko fi naafila kon am na ci diggante bu araam mooy jamonoy jant bi di génn ba ñuy génn dafa jeex diggante boobu naafila ko dafa araam la ko jiitu ginnaaw julli suba ak la ca topp ba jant bi jóg lu tolloo 2 mètre dañ koo sib wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ko wax ne sajjaada yi nooy yi nga xam ne day mel ni am éponge nga xam ne boo ci sujjóotee ci éponge bi ngay sujjóot ku ci julli-jullam lu baax mooy bu dee jàkka joo xam ne nag moom day sikk sàkk ndax ilimaan ci loolu lay sujjóot wala déet nan la war a def. waaw na war a def de mooy fexe ba sikk sàkk ji dañ mu dem ba gëstu bu ko leeree na sajjaada ba melut noonu alhamdulilah bu mel noonu nag mu wax ak ilimaan laa biire ko ndax diine laa biirante la ndax ci lislaam sujjóot dañ cee sart la ngay sujjóot sëf jee mën a diju di wax istiqraarul jëfa loolu mooy tax sujjóot bi wér. bu fekkee nag day lu nooy loo xam ne boo ci tegee sëf jë da ngay teg rek waaye soo bësoon mu gën a jàll nga bës mu gën a jàll nga xam ne ak gut dijuwut loolu sujjóot bi baaxut te bu sujjóot bi baaxut julli gi du baax. kon bu gisee lu mel noonu na ko seet na ko gëstu bu ko leeree noonu la mel mu laa biire ci ilimaan xamal ko ne ko lii kat sujjóot yi baaxut bu ko ilimaan bàyyi alhamdulilah su ko bàyyiwul nag moom mu seet feneen fu mu jullee ndax bu fekkee ne jullu ilimaan wérut nag ci anam gu mel noonu ndax sujjóot bu baaxut ñu topp ci ginnaawam seen julli du baax. loolu it lu mat a bàyyi xel la mat na bàyyi xel sajjaada yi ñuy sujjóot lépp lu ñuy sujjóot na ci jëbi mën a sax mën a tegu taaju lu mu nooy daal te nit ki jëbi mën a tegu nga xam ne moom àgg na ba taaju boobu ak julli sujjóot baax na waaye bu fekkee nag daa nooy ba nga xam ne da ngay teg sa jë ci kaw noonu rek waaye aggut taajuwut loolu du day jàpp ne sujjóot bu baaxut la kon julli ko du baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon génne asaka fekk day yaxantu di xayma njaay mi ci gën njëg la koy xayma njëg gi nga ko jënde woon wala njëg gi nga koy jaayee. nit ki buy génne asaka di xayma am njaay alalam lañ koy xaymaloo dañ koy mel nañ ko daan tey jii sa alal ñaata la kon njaay mu yor rek lam koy jaayee tey loolu mooy xiimaam xam ne tey bu nit di ko jënd lam koy jaayee loolu mooy xiimaam
xam ne jabi loolu la fi ñëpp jaayee moom lay jar dal loolu mooy xiimaam kon loolu la am loolu lay boolee nu mu toll xam ne am na nangam mu xool la ca war ci asaka mu génn ko ci nit ki mën naa jënd dara la mu ko jënde woon xam na ne jaayewuk xam na lu mu ca teg loolee nga teg sa àll la yoo xam ne boo ko lekkee yaa ko moom boo ko mayee yaa ko moom boo ko jaayee njëgg yaa koy moom te loolu asaka da ca war a génn li mën naa am ab pàkk jënd suuf di jaayaat moo ko moom pàkk yi la mu ko jënd nangam la waaye xam na ne jërut loolu fi mu ne nii kon njëg gi mu koy jaay lay xool njariñam mi ngi doon gën a feeñ tey bu jëndoon am njaay ci njëg sangam ginnaaw ba njaay ma daanu xëy na lam ci misaal mu jënd ko téeméer waaye léegi daanoon na bay jar juróom fukk kooku bu xaymaa li muy jar rek nga xam ne tey bu koy jaay juróom fukk yooyu mu koy nga xam ne moom la mën a jar tey bu koy jaay moom la ko jaayee loolu lay xayma wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku tukki ajjuma ndax da koy war dëkk ba mu dem wala saa yu ko neexee rek lay julli ji wala ay fan la fay amu door koo war waaw ku tukki day nekk foo xam ne dëkku fa bu fekkee ne du fa sax lu man ñeenti fan ajjuma waru ko sunnaam it mooy mu wàññi julli ñeenti rakkaay da koy julli daf ko ñaar waaye bu ko leeree ne dana fa am ñeenti fan wala xam na ne faw mam ko fa wala yéen ko fa am su boobaa day matal julli waaye ajjuma da koy warit su waree waa dëkk ba su fekkee waa dëkk ba da am nañ juma ajjuma war leen kon su ajjuma dikkee moom daa war a julli ji ginnaaw dana fay am ba ñeenti fan bu fekkoon nag dëkk bi nekk mu benn fan wala ñaar wala ñett fan la fay def wala boog daani cib dëkk di fa lijjanti loo xam ne yéenewu fa am ñeenti fan saa bu xëyee daal di lijjanti te su xëyee la muy lijjanti ko bu ngoonee mu dem wala bu xëyee dem te saa bu xëyee jàpp ne loolu dana sotti loo kooku moom lu mu fa yàgg-yàgg day wàññi julli te ajjuma du ko war waaye bu ko leeree nag faaw mu am ñeenti fan mu am fi ñeenti fan moom bu ajjuma waree waa dëkk bi da koy war wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na da doon julli ci ginnaaw ilimaan nee na gis ay yéreem deret nee na xam ne daa war a dagg julli gi waaye daggu ko mu ànd ak ilimaan ngir bu ilimaan sëlmalee mu julliwaat waaye nee na bi ilimaan sëlmalee mu gis ne du deret joo xam ne day yàqu julli du sobe daal du deret ju nekk sobe ñu laaj atteb kooku waaw su wéree noonu la demee julli ne ba sëlmal foogoon ne sobe daa ne ci moom ginnaaw ba mu am yaqin ne loola du sobe kon julli gi baax na waaye deret ji nga xam ne du sobe nag moo mata leeral jon deret la bu dee deret joo xam ne ci ab gaañu la génne moom sobe la deret ji nekkul sobe mooy bu tuutee sobe la waaye dañ koy jéggale te bariwut moom dagg julli gi doonte sobe la waaye bu dee deret joo xam ne ab gaañu moo ko génne dafa nàcc dafa dagg fenn yooyu deret sobe la bu dee ju tuuti nag jéggale nañ ko su bariwut waaye su baree nag nit ki da ko war a raxas bu dee ci julli la ko gis da ko war a bu ko mënee dindi ci saasa fekkoon dafa nekk ci kaala mu sànni kaala ga dana mën a gën a jullee bu dul loolu julli ga day yàqu wallahu taala alam mbokk mi laaj ne nag ku taal ab sebbu ay gunóor wala yenn daanu ci dee ndax bàkkaar la waaw bu fekkee sebbu ba de aajo tax mu taal ko waaw nag yi ci daanu moom de loolu kenn du ko topp bàkkaar incha allah wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jullit xare nu muy demee xëy na jullit ragal la bëgg a wax li ñuy tudde salaatul xawf buñ doon jihaad ci àll bi ay soldat yi jullit di jihaad ba julli jot bu fekkee ne mbooloo mi buñ leen xaajee benn xaaj bi danañ mën a doy ngir jàmmaarloo mbooloo mi boobaa dañuy julli mbooloo goo xam ne ilimaan ji jenn lay doon bu defee ci misaal bu fekkoonte ne nit ñi dañuy téeméeri nit day jël juróom fukk yi ci des jàkkaarloog noon bi juróom fukk yi julli bu dee julli ñeent rakka la ilimaan jullee kuréel bi njëkk bi ñaar rakka yi jeexee mu junju leen ñu àggaleel seen bopp kenn ku ne àggaleel sa bopp ñaar rakka dem
ñëpp jeexee nag ñeeñu ne woon ca taxawoon nag ñoomu ñëw bu ndikkee ilimaan àggaleeg ñoom ñaar rakkaay yi ko defee daal di sëlmal moom bu ko defee ñoom itam kenn ku ne àggale sa bopp xam ne jenn julli gi la ilimaan gi jiitu na ko ñaari mbooloo bu doon julli ñaar rakkaa rek la nga xam dañuy wàññi julli wala muy julli lu mel ne suba kuréel bu njëkk benn rakkaa la ni jiite bu rukkooxee ba sujjoot siggi taxaw daal di leen di junju kenn ku ne àggale sa bopp sa benn rakkaa daal di sëlmal mu dem ñeneen ñëwee mu àggale rakkaa bi ko dese woon te sëlmal moom ilimaan ñoom it kenn ku ne àggale sa bopp wallahu taala mbokk mi laaj nee na daa am ku doon waxaale aw fas nee na fas yi 400,000 la nee na mu dugal ci 200,000 léegi nag fas waa ngi ci kër ki koy jaay nee na ci guddi ga ñu sàcc fas wi muy laaj kan lañ sàcc aw fasam waaw bu fekkee waxaale nañ ba jubóo de njaay mu dog na nga xam ne dag faa bàyyi ngir wuti lu mu ko mottalee day mel ne kon dag koo dénk ndax ba ñu waxaale ba jubóo rek la njaay mu dog waa ji moom fas wi ameel ko xaalis avance na ci dara desel ko dara bàyyi ga mu fa bàyyi ne bu fekkee ne kooku day mel ne daf koo dénk rek bu fekkee ne sàgganut teg na ko fi mu baaxoo teg fas yàlla doo ñu sàcc ko kon aji jënd ji lañ sàcc aw fasam wallahu taala alam mbokk mi laaj ñoo xam ne dañoo duggoon ci gaal mais lu ma ñetti weer nag xamuñ ci ñoom dara seeni soxna nu ñuy def waaw yooyu de seeni soxna bu fekkee ne mënuñoo muñ ngir xëy na bañ a loru wala dundaluñ leen sañ nañu dem ci yoon tas sëy ba ñu koy tas ñu idday ko ñu fase bu idda yi jeexee fuñ bëgg a sëy mën nañ fa sëy loolu mooy li gën a jàpp ni amma atte ne faatu nañ moom day laaj yeneen gëstu ndax ginnaaw gaal la yoo xam ne am nañu cay dem di faatu waaye am nañu ciy dem di mucc nag mënoo xam ba xam ñu liñ ca bokk wala déet ndax mën nañoo dem jàpp leen tëj leen mën nañoo des ab île ab dun wala yu mel noonu des fa yooyu yëpp mën naa nekk kon duñ wax rek ne ginnaaw dem nañ ci gaal am nañ ñetti weer faatu nañ déedéet loolu gàtt na ci lu mel noonu su boobaa nag buñ demoon nag ba gëstu xëy na fi ñu war a jaarum jaar fa ba yoon saxal ne faatu na boobaa dañ leen di atte yoon mooy leen di atte faatu xukman wala bis bi ko yoon saxal ne jàpp na ne faatu nañ nag bis boobu la ñuy tàmbali iddaw ñoom ndax atte ak faatu xukmu la dañoo atte ne faatu ne ki ku réeroon lu yàgg ba diir bi mat dañuy atte ne faatu na waaye faatu gi faatu atte la waaye amuñ ci lu leer bis boobu ko yoon atte nag bis boobu ci la ñuy tàmbali iddaw wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jumaa joo xam ne ña fa nekk ñoom mbooloo mi xajuñ ci jumaa ja mënuñ faa daje ñoom ñëpp julleendoo te it mayul leen ni ñu jullee ci bitti jumaa ji nee na ñu def nag ilimaan ji bu jiitee ñi ñenn ñi ba julli ba dem mu xutba julli bu noppee jiitewaat ñeneen muy laaj ndax nan la war a demee waaw am na ñu koy wax de waaye ci mazhab bu Maalik di moom du demee noonu am na ci yenn mazahib yi nag ñu nangu loolu waaye ci mazhab bu Maalik moom bu jumaa ji xasee fees ña fa ñëw ñooy julli ajjuma keneen ku ñëw te amoo foo julli nanguñ jullee ci mbedd mi te jumaa ji fees na mën ngaa dem julli tisbaar mu ngi mel nag ku ñëwoon fekk julli ajjuma raw ko te amul jeneen jumaa jum jullee gi day julli tisbaar waa ate boobu la yor ginnaaw gàttañ lu wut ca ñëw ga rek du am bàkkaar ci loolu am na nag yeneen mazahib yu nangu loolu muy wax ñu julli ci jenn farata ñu julli ko ñaari yoon julli mbooloo waaye ci mazhab Maalik moom nit du jiite jàkka dees fa julli mbooloo ñaari yoon jenn julli li ci des it nag nit ku jiite ku julli ak julli ba noppi doo ko jiite keneen ku ko jullee gut loolu mooy mazhab yu Maalik wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku jëloon wér maaxoos di ko def ba mu yàgg mu bàyyi ko ab diir bëgg koo tàmbaliwaat ndax day jar mu laaj ak ci ndigal wala déet bu xasee am ndigal li koy jërub ndi ko laajal waaye loolu mu def nag jaaduwut te rafetu ci nag nit ki bu xasee fasanteeg boromum kolle rek jaamu yàlla gu mu warlu di ko def da ko war a jàppe farata jékki-jékki di ko dagg
loolu ñàkki teggin lay doon diggante jaam bi ak borom te loolu nit ki da ko war a moytu kon bu ko xasee tàmbali moom na fexe ba mu wéyal ko waaye bu ko daggee nag ci coobareem ak lu mën a xew wala moom gànt mu yàgg bëgg ko tàmbaliwaat amoon na ndigal ba noppi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku leb banque ñu ne la booy fay dañ ciy teg dara muy ndax loolu riba la ak boo fa dencoon sa xaalis di ko jël am lu ca dolliku muy ndax loolu riba la yooyu yëpp riba lañ saa boo leblee wala nga leb di fay teg ci benn dërëm rek loolu intérêt la mooy riba bi l'islam di tere leb moom tuyaaba lañ ci aji leble ji war a am waaye bu ci amee benn intérêt adduna rek léegi riba la bu fekkee nag kon moom ñàkk pexe moo ko tax di leb loru nga xam ne moom loolu rek fi sës subaa ñi ko lebal te gàll la ci riba ñooy am bàkkaar ba waaye bu fekkee nag loruwut moom waru ko def bu ko defee day am bàkkaar naka noonu denc xaalis yi bu fekkee banque dong la ko mooy denc ñàkk pexe tax ñoom ñu leb ko di ci liggéey subaa buñ ko fayee lañ ko ca fay te bokkutoo nag lam fi denc da ko jël waaye bu ko jëlee bu mu ko lekk da ko jël joxe ko ci yoonu yàlla joxe ko rek jàkka wala joxe ko ci ay fajukaay wala loo xam daal mbooloo mi dañ ci jariñ waaye moom bu mu ko lekk bu mu ko jox njabootam bu mu ko bàyyi it nag wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ki nga xam ne bu dee sikki sàkka dañ koy wax ne ko lu mu sikki sàkkaati bu ko faale na àggale juróom si ba'da salaam ci luñ koy natt ci mu bari lu mu koy def nga xam ne bis bi set mu dal ko bu fekkee daal bés bi set mu dal ko dañ koy jàkkee ku am ku sikki sàkka taxaw moom wallahu taala alam mbokk mi laaj baaxul ndax lekk ko dagan na waaw ci mazhab bi am Malik day buñ ko rendee lekk ko dagan na ndax ci yinaaw la bokk te yinaaw yëpp ci mazhab bi lekk leen dagan na ba mu des njugub wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu sa'ya ummada